Assalamu alaykum mbokk yi andal sen sen YouTube Dari Al-Qur'an ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara waye tamit di leen bal haqq di leen balu di ñaan yalla bo leen ñu bal jigeñu suñu bakkar nangu ñu suñu jamm waye tamit yeureum suñu way dawli yeureum leen tabal leen ci aljana yu gëna kawé mbokk yi ni nga baxo def sen toujours sélection yi tay ñu wara jël suratul kawsar makkiya suratul kawsar waye nak tay bala ni fay aksi malay wax ni boudé abonné go nga abonné chaîne YouTube Dari Al-Qur'an aimé suñu vidéo waye tamit activé bouton notification bi moy tax bi vidéo bo xamanteni duggal nañ ko nga jot ko waye tamit nga doli ci di partager vidéo yi pour ñeneen mën su jot kon tay suñu leçon muy nek suratul kawsar comme nañu gisé ci tableau bi bam ñu gis moy suratul kawsar makkiya بسم الله الرحمن الرحيم إنا بسم الله الرحمن الرحيم لول سي كو مومي ختي داكاي ختي باخ إنا أعطيناك الكوثر أعطيناك أعطي طل طأي إنا أعطيناك الكوثر Kawsar, du kawsar de, kawsar, sa, kawsar, inna a'taynaka al-kawsar, fa solli, gis nga, dafa am sidda, dañ koy dëgëral kon, fa solli, li rabbika, wanhar wanhar ni bedna wanhar fasalli rabbika wanhar nekul wanhar wanhar wan wan har wanhar hala fasalli li rabbika wanhar inna dafa am sidda inna shani aka shani sha dafa am xati ba pare nek sha ba pare am xati kon shani aka huwa labutar huwa huwa labutar labutaru la labutaru mom lañ bind exact mais dañ koy sukkon ñu ngi jang labutar comme batu wanhar buñ koy jang dañ koy sukkon wanhar comme kawsar buñ koy jang dañ koy sukkon momit kawsar kawsara waye kawsar lañu jang parce que dañ koy sukkon wanhari lañ bind mais wanhar lañu jang ni bay xel kon ñu jaarat ci suratul kawsar makkiya bismillahir rahmanir rahim inna a'taynakal kawsar فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر فوني باي خل فصل بابالي داري وخات لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر kon mbokk tay leçon bi lolou won di len di dig dajé benen leçon inshallah rabbi di la wax budé abonné ko nga abonné chaîne YouTube Dari Al-Qur'an aimé suñu vidéo waye tamit partage suñu vidéo di len dig dajé benen vidéo inshallah rabbi jangi jëf